yéen bëgg sama gars yi naka mu nice pour ñi nekk fii di naan Bachir dafa sedd ak dafa lii ak ngaay seeral leen vidéo bi. gis nga moom mi toog moom bu mu demee France si benn xale bu jigéen. Basirou. Basirou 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 non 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 Basirou Basirou bàyyi ko mu wax. Basirou dama lay waxal sa yaay ba pare boo pare. Basirou bu tawee dama la mën a waxal. merci loolu dara amul da ngay doon rek. maître bàyyil ma rek boo xamoon li ngay wax doo wax. maître ñii ay bataar la ñu. maître merci beaucoup loolu ngay mandi. non boobu saaga la. léegi ba may invité bi sax. Basirou du Basirou ko may mu continuer xale yu réew yi nga xam ne ay bataar lañ. maître dafa daw di wax ak ñoom. non non maître Basirou voilà mën naa suuf France bi dama tëj du ma tëj. maître dama doon jàng dama jàng moo doon ci ñu téye France. France moo def infraction. may ma prison ngay dee. may ma maître man maa doon la muy jàng nga xam ne seen yooyu sos yooyu. la muy jàng bu ma ëpp doole. ëpp ma carré d'adresse may ma rek mais mënul génn France on va France bu ko def dara. dañ lay tëj kaso bi. may ma waaye rek sos on va recadrer. wax bu bon dëkkul fa mu jël fa mu jógee dëkk. yow dama laajte noo juddoo yow noo juddoo yow. Basirou damaa bëgg rek ñu yem ci li nga xam ne moom mooy sujet bi tax ñu dugg en duplex ak yow dañoo bëgg a def la chronologie ma supporter ku lay agressé non dama nag may mun a je suis l'invité de ce journal là. les gosses de Pastef dañ ku wax bi saaga la man ku ma saaga ku ne. non fii faale wala nga ma lay wax rek. fii kenn du fi non war a seen jikko. fii kenn du fi non mais du ma maye non bi mu ñëwee waxoo ci li koy laaj. waaw dafa ñëw di sos loo xam ne ñu ko sosaloon. teg ko sama benn même yeneen bi sosal nañ ko ci amoon. donc man du ma tuurnoo yeneen bi ba ñu ma ko ma sosal. wax jubóon dëkkul foofu foofu jël Basirou mais mayetuma non dama naag. Basirou je ne permets pas parce que waxtuma ak moom man waxtuma ak moom maa ngi invité bi. d'accord jarul ko laaj parce que waxtuma ak moom. d'accord bul wax ak moom. kon mën naa dem. non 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 vous faites un invité un gosse comme ça mën naa koo jur. mën naa koo jur du doom ay boy c'est les voyous là les bandits de Pastef kenn ci ñoom mënu ma terroriser. du ma seen morom koo ci fekk naa la def lu bon. mais ñoom dañ fa mën a terroriser nit ñi ba ci jël nguur gi. Ousmane Sonko ko jox nguur gi. mais yow ba ñëw fi ci. alors la régie on dirait qu'on a perdu Basirou. est-ce que Basirou est en ligne. alors non pas perdu. non je ne lui permets pas non c'est moi l'invité. waa léegi da nga bëggoon rek mu indi quelques points. waaw may ma yeggale ak ma recadrer. non amul recadrer non je le sais. non maa déplacé wu par respect toogal mais comme da ngeen ragal yéen ñëpp ngeen ragal waa Pastef ba bu ngeen mën a yow la ñuy invité yaag Sarr de la DER délégation à l'entrepreneuriat rapide ñoom dañuy ragal ba yéen journalistes yu bëri dañuy tur seen fit. waa léegi mu ne moom il faut mu dugg ci ma ne la bu dul yow dama ko nangu ci ndax jigéenu nga. waa léegi mais li ko mën a réewale gi ñu mel. ça ce sont des propos. ça ce sont des mayetuma suba ma je suis l'invité. voilà waa toogal bu baax amul doon sama temps waa toogal bu baax boo paree nga jël ko. waa toogal bu baax waaw mais boo toogal bu baax. s'il parle je m'en vais. waa toogal. waaw toogaatal. ma ne man xale Sonko mënu ma terroriser. waa toogal man gis naa lu ne. toogal. doo ma invité. alors bëgg lu nekk Sonko tax nga bàyyi benn booyam na ñëw ma noo ote Sonko ku xam ne amul fit parce que ku dëgg na ñëw. xale bu ndaw du dugg sama émission. sinon je m'en vais may naa la toogal ñu mais il m'a accusé de choses graves. notamment de viol. mais toogal ñu continuer débat bi. viol c'est un crime en France. non man bëgguma ñu dugg ci dossier tu passes devant la cour d'assises de Paris. bëgguma ñu dugg ci dossier donc ay fenn tànk jër la. loolu nag ñu dugg ci dossier boobu toogal ñu continuer dama doon nangu mu du intervenir. voilà léegi toogal ñu continuer débat bi. moom du duggati. toogaatal bu baax. je suis l'invité du voilà vous de êtes l'émission. mon invité toogaatal bu baax. dañoo jëloon y a pas deux invités. dañoo jëloon Basirou pour. du ma mën a nangu loolu réew toogal. ah d'accord dañoo jëloon Basirou on regrette vraiment la. lii lañ mel. pour terroriser la République pour personne ne peut me terroriser. xale yu ndaw yi réew yi. maître Mayma voilà Basirou dañ la doon jël pour nga préciser un peu fan ngeen toll ci procédure judiciaire bi ak fan ngeen lan mooy dispositif yi nga xam ne jël ngeen ko par rapport à ce qui va se passer vendredi mais c'était vraiment pas pour que ñu dugg ci yenn type d'accusation yi may ñaan rek ñu wormalante maître. mais dama may doom am ay jabar. voilà nous on a taxaw naan ma ci télé bu ma dee sama doom nokk. daanaka ma ñëw nokk lenn dóor bëgg a dee. donc mais si connard la de Pastef kan ngeen may napp réew mi dañoo jëlee nii ah vous êtes des voyous. léegi dañuy poursuivre débat bi pour éviter un incident. donc ñu poursuivre débat bi maître. du fi wax de. mais toogal bu baax du fi wax ma jóg jëm si waaw toogal bu baax xam nga ci fulak fayda
du ma nangu ay buy terroriser la République dama terroriser man. waaw da ngay toog ñu poursuivre suñu d'accord voilà man maa invité man nangu woon naa la loolu mais dañoo réew. voilà léegi on va poursuivre on retrouvera Bassirou Diomaye pour des éclaircissements. lu mën a boo amee mooy dem naa yéen population yi suivre yëpp xam leen ne Maïmouna Ndour Faye moo yàq émission man je suis l'invité. mais on poursuit par courtoisie pour la première fois invité nangu keneen du dugg ci biir temps mayoon naa la mais xale buy taxé de viol loo xam ne c'est un crime en France. waaw léegi qui m'insulte publiquement te mu mën koo jur xale bu tekkiwul tous réew yareedu ko boo waxaat tamit dem yéen ñëpp ñoo xam ne yaa yàq sa émission. waaw léegi. ni man kenn yóbbu Sénégal du xale bi ma yàq. dinañ jël Bassirou barke alxuraan boo def problème. waaw léegi toogal ñu poursuivre mais boo gis ne ma libéré ma léegi. mais xanaa comprendre li may wax. déggoo ma de. ma ne ñu poursuivre suñu émission on va retrouver Bassirou Diomaye ak yow. ko wax ko monsieur invité non comme du retrouver ma ngi dem. non yow da nga ragal Ousmane da nga ragal Ousmane Sonko yëpp. maître toogal ce que je reproche à certains gens vous avez peur de Sonko non defal naa. toogal ñu continuer non ba su ma dem ci émission dem mais nag Sénégal yi nga xam ni je suis l'invité mais da ngay ragal Ousmane Sonko boobu bu ne invité amee faut ngeen jël ko pour neexal ko. man ak yow non ma ne man ak yow ñooy débat. nee nga après nga ba si Sarr. non c'est bon. kon il y a deux invités. il y a un seul man ak Sarr la woon der. yow kese la léegi il y a trois invités aujourd'hui. yow kese la non mais mu ne il faut courage dans la vie. toogal ñu continuer parce que da nga ma la saaga da nga bëgg a dee moo tax ñu wax parce que da nga saaga boobu léegi. mais toogal ñu continuer suñu débat. s'il doit parler je m'en vais. waaw d'accord. vaut mieux arrêter tout de suite. non mais il faut l'assumer. ñu continuer. gis ngeen de gars yi kii yee Bassirou ma ne focus leen ci 111 bi numéro 111 bi focus leen si bu baax bu leen nangu kenn di leen diversifier xaw ma nu ñu koy waxee noonu sax diversifier xaw ma diversifier am na nu ñu koy waxee daal wax leen ma ko si commentaire yi